ñu tek ko fu ko yox yak du jotté lool rek mëna mussal ar loxo bu ko yak rek jot ko yalla ñu yalla wak fu nak ko do mo le ci ko xali ko dañu parce que gëm yalla ar bu nga xamni lamu liggé ba ma soti fokk ñu lak ko fu yak agu ba amna ben tableau ben toile buñu wax je compte pour wax len rek ar ni mu xoy ci ko xam ko xamni da nga liggéey toile gi lay tableau liggéey ben tableau je compte la je compte ben tableau lu nga xamni aduna yépp xam na ben tableau la ni mel nga ni portale yonent ci bi ñu génné ko ni mom la dafa jaral ñen ñi témé ñu yaxal mais la je compte yi tam né ñu sax du kenn du ben jigen la ci jëm mu tableau ba jigen la waye né ñu c'est l'éternel féminin mënu ñu ni diiw la wa mais dafa symboliser l'éternel féminin comme ni chrétien yi di woyé la sainte marie ni mom itam dafa symboliser l'éternel féminin mais tableau bobu bi muy dem amérique tableau la rek bu tollu comme bi ba muy dem amérique mais dafa melni chef d'état buy tukki li ñu ko bolel ci ay policier pour ñu wattu ko wattu toile ba wattu denk ba ko mu hein ndax itam kéro bo mu joggé tari jëm amérique mbolem yaq kat yi ci aduna ku ci nek ka nga gëna naw wut nga ko pour buñu jekko tablo ba rek jël ko mu nekkal lako choono bu nga xam avion spécial la ñu ko duggal mom passé da dañu démé amérique yépp téru ci nañ ko soldat yi mitraillette lañu amé diko sam ko xawu yëngu ñu door la ba tablo bi wacc ñu duggal ko ci benn voiture bu nga xam ni bal du ko bëtt mu tudd ci biir voiture ba escorte motari nit yi ci ndabina taw li ñu ni jokondu ñewna nit ñi kër bañu acc ko fu mu jëm aduna yépp dag diko ziaré ji rang bi dana tollu ci ba gannaaw ciéx nangam ni wër nit ñi amuñu jamm la jokondu ku neew xol ko ñin ñi daanu yuuxu ndax ma suñu mais pour wax la ar mu tol Hein? Pour wax la ar mu tol wa ar bi gëna xor ar yépp nañ moy gëm yalla. Waaw. Waaw. Hein? Su ko defé nak ku gëm yalla war na feñ ci yow ni artiste le. Mais bu feñu ci yow nak duñu ko nangu. Ñu ni nak bo xaté nek nak artiste nonu sa ar war nañu ko nak musul walis ki nga xamni mom jot ko ba xep ci souf rek moy xel ta moy cheban wa eta lolu ndax da nga ubbi buntu bu mu bëggul won nga ubbi ko ya bu sañon nga yam fi rek yam rek nek ci nek peintre nek dessinateur jeexna mais do ci bolé yalla nak parce que bo ci bolé yalla lo defati nak muy diiné ta bobu yol nak cheban yene wu lu di fo mu mom la mom sabakat ba mu jul nga xamni yalla amna toma nga delo ko ci yalla yalla di la jox yol ci tom setan ni munu ko supporter du ko nangu ta du ko nangu te ci gem yalla lu mu defa ci rek yol genn ci da du gis côté aduna ba côté yalla la ci ni wa la tak mu sew wallahu ya tawi ila dari salam wa te setan ni nak lo xat le bu ay setan ya ay dukum faqa wa ya dukum bi fasha ha alu mata ba tax na djok yow ci dine ak djok wuti fure ko ko def rek yaangi ci yam bu re da hitam
nga dem ba am diine je ta doko am ba faw mo gënal sa non mo gënal sheytaane nga dem ba am sirin ta doko am ba faw mo gënal sa non mo gënal sheytaane da la tax mu jafé na ay tan ñew ba ci kër gi nga yaakar ta do fi jarinu mukk lool la sheytaane bëgg ñew ba ci diine gi nga yaakar ta do ci jarinu mukk lool la sheytaane bëgg yoyu nak ko tax juk ta da la ko def bu mu neex yalla ci manam yalla ci manam da ko jaat mom ko nak may bëgguma ko amul pass pass ba tax na ko mëna yaqal rek yaqal parce que ko yaqal rek du sama nit ko bla ta so wi ne ko mëna yaqal rek yaqal ko tuddo na ma waye du mat wa parce que ki ma tuddo tay man inna ibadi laysa laka alayhi sultan dalol mata ko setan ya xal rek do ni fi yalla ni yalla du baye setan di te di du ko ya xal dalol ni ko l'islam waxe non la ko chrétien yi waxe amna sen ben xalat tay buñu wax marité wax na ko ci benen façon mom itam non la ko deg neena ash-shaytanul khabith yastaqbilu fana al-iman billah wa waqul khabsuf mbek la wax neena shaytané mënu gis ariyan ni tam dajul borom da lo am solo batane cheikh dan nako di jinjou neena ko ko téla xamel né mom bi mo laté djok rek pour wuti séri té kena mo xamé yoy yépp neena mo tax amul dara lu nit ñi matan di def lu ko lu mu sopp ñepp ñu nit ñi daan def ci jamono rek loolu daf ko soof bonnare jot le gën da ko yëk ci sa bop yi nit ñi def dara du la ci intérêt dara la du fiati min awwal al amr ila al hadrat al rabbaniyya wa ana idda ghayr mashghul bi awra al jinnah cheikh ko wax waaw bobu lu nit ñi doxal rek sax ko wa yeen nit ñi gëna sonk sax ko dafa doon xaw cheikh dafa doon xaw ndax itam bobu ma nga joggé algérie ñew maroc dekkul maroc algérie dekk di fa gan di xalé te lu mag ñe faratal mu ni loolu sax ko ko xaru la wa ko xaru la ko xaru la dem na ci be dem na ci be lu ken musko wa am nga ni cheikh aguna ci dotul top ci gannaaw kenn di li agone ci amul ben jakk bu mo dugg pour top ci gannaaw iliman ci ñepp mu classer ñepp ku bëgg ada rek mu classer xam nga bima démé arabie saoudite bima demé ba ci table xam nga goor gi wax na ni li tax demal marque cheikh alhadj malik moko wax bama set ko di bamu wuy ju borona ta waxuko ci dara momit demal marque wanti itam kon ñoom buñu donné cheikh dañuy amé martaba cheikh te cheikh bu fekkon ni martaba bobu amé nako jëk adam xamna ni du acc ndax bu ajé fokk am gam bu ko jité da comme du top ci gannaaw ba batax na ba mo tax li ñeñ di tuddé ak suluk qadiyati suluk ok as suluk as salikin ay na legui lañuy wax al
al-muridin al-murid moy ko nam yalla diko wuti fenn fu mu yakar may jekk lolu as-salik lay dal wa as-salikin ba tan ci walu suluk dañu ni bokk na ci liko yak par force sirina koy def bokk na ci liko yak par force sirina koy def waron na boy def suluk bo dajé ak maire bi mu defal la bo dajé ak député bi mu defal la bo dajé commandant bi mu defal la buñu ca agon bok fofu ci doxé kon yak yak yi ci am du ci am waye buñ né kudul sëriñ rek mënu la agalé nit yalla fofu la erreur bi dik dañu waron ni kudul nit yalla rek mënu la agalé nit ci yalla ba ta légui sulu gis nga ko légi def nañ ko dotul qadiyatu suluk qadiyatu tashayyuh wa qadiyatu tashayyuh jeex rek qadiyatu suluk la ci ko man rek nako def lu mata baye xel nako wax felicite te ngey neena won l'islam bala kontan no tude mexec avocat ñepp ni falati di man ni bolé len ci bala dox rek ñu ag ci mané ko xamna lutax na lutax la kiliman du palef kiliman du palef suñu démé ba xamni du palef na buñu dajé ci jakk ji bu ouvrier bi ñëwé jité nit ñi bu cuisinier bi ñëwé jité nit ñi bëss buñ ci aggé rek l'islam bi dana am lu mu bëkk dañu wéran ci nekk ndax itam du problème ci ni problème sulu rek ah il faut que ñun itam ñu xamé ko nonu jaggé dana ba ndax cheikh hadj malik moko dégg biñu défé ñu défé goor yalla gi fédé imani dakar su mu ñoo di ko waxtaan ak mom lu ta goor goor lu def fal lañ la lo xamné goor buñu ko matan fal bo taxawul jigen tan la ah tétal wa taxaw rek digeen tane jitté nit ñi ci ba takku sa kimi ge suu rek jitté ko nit ñi ci jaxé bu yagge ba yagge rek digeen ñi tane la parce que doto def da ñu san yeb dal na ci di yété yeb dal na ci di yété ndaysan ku ñew diko wax dañ ma fal iliman bala sangam ni ko bo jité ñaari tan wéral juro wa la wala plat wala defé ngay iliman boko jité ñaari tan wéral juro wala defé mu muñal lako waye boko jité rek dab ci dab ñu wara ki